bisimilah onze bila inna waliyallah jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo xalifatul am li tarixatil Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér noonu lañ koy ñaanalee kullu xalifa généraux ñu yàgg fi lool te wér ñu ñëwaat seen émission ndogu yi tey ñu ngi waat fi nga xamante ni si mooy Gounass ñu ñëw seet si waa mouvement defar nag buñ ko waxee ñoom bàyyiwuñ dara lépp la ñuy defar tey nag ñoom lañ seet si fa seen ànd ak ñoom ndogu yi bu ko defee ci cadrage bi tey maa ngi ànd ak Adama tey moom laa àndal ci terrain bi xam naa moom dina sonn ak koor gi waaye du metti bu ndogoo rek mu jeex kon bu ko defee Adama dañuy jéem a ànd ak gars yi rek ñu jéem a waxtaan ak ñoom parce que bu ñu nee mouvement defar war nañoo découvrir lan mooy mouvement defar ñu ànd ak ñoom rek ñu jéem a xool. jërëjëf siyaar naa la. waaw ça va ñu ngi dolli ziar bu baax. tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy Gounass ngeen sol ay t-shirt ñu gis ci mouvement defar ñu seet si leen ànd ak ñoom ndog yi tey mouvement defar concept ndog yi lan la ciy wax. waaw avant tout dañuy rafetlu seen teewaay tamit am na solo quoi parce que mouvement defar benn mouvement buy doog a juddu la parce que si développement lay dox ñun ñëpp ay doomu Gounass lañu mais mouvement bi nekkul ay doomu Gounass rek a si ne dafa yaatu bëgg nañ mu nekk national mais dañuy doog di tàmbale am nañu représenté commune Gounass bi am nañu représenté commune Sam am nañu nekk commune Wakhinane ba Thiaroye dafa yaatu mais dañuy doog di tàmbale mais mouvement bi si développement lay dox développement nag bu ñu ko waxee nag moo xam comme jeunes yoo xamante ne liggéeyuñu wala ay jeunes yor seen métier jàngoo bare te amuñu moyen boo xam ne war nañ mën a démarrer pour ñu appuyer leen mouvement bi loolu moo ko tax a jóg. loolu tax bu ñu xalaatee pour si koor gi ñu war a def benn acte ñu xalaat pourquoi pas ñi dugg si ndogu bi ñu duggee si ndogu bi lu tax ñi ciblé fii tamit gis nañ suñu mbokku Baye Fall yi yàgg nañ di def ndogu ñoom tamit mu nekk yëf boo xam ne lu rafet la moo tax ñu ne pourquoi pas ñu accompagner leen moo tax ñu ne suñ premier génn kon dañ koy indi Gounass delloo ko fi suñu mbokku Baye Fall yi parce que dañ leen gis ñi def lu rafet ñu ñëw ñu tam pour accompagner leen indi ndogu suñu participation pour jox leen ko. mais est-ce que lii da ngeen koy continuer mu doon ay annuel yoo xam ne chaque année bu saxru Ramadan ñëwee da ngeen koy def wala da ngeen ko def pour ni dormant mouvement bi kese. non si dañ koy def pour continuer parce que nit ku nekk lépp looy def da ngaa ñaan yàlla mu continuer te yaakaar naa am na sax yoo xamante ne mu ngi suñu kanam dañ ko bëgg tudd rek comme tey nu mu demee dañoo xëy rek def dañoo bëgg rek ñiy demee noonu. jaajëf ñu ngi lay kontaan. waaw jërëjëf merci. waa Tako TV. waaw xanaa di rafetlu tamit waa Tako TV seen interview tamit macha allah am na solo parce que lii tamit lu am solo la vraiment. ñun ñoo ngi tudd Coumba Kanté nekk présidente cellule féminin bu mouvement bi en même temps di coordonner les activités du mouvement waaw ñun suñu taxawaay ci mouvement bi mooy comme niñ ko gisee rek ay jeunes lañ te mouvement bi ay jeunes ñoo composé ñu xool ne suñu département bu Guédiawaye gis nañu jeunes yi dañuy jàng ba sonn duñu am liggéey. te bitu mouvement bi nekk lu dul entrepreneuriat c'est-à-dire ñu jëlee la ci point A yóbbu la ci point B mooy nga ñu gis ne yow war ngaa mën a def activité bi ñu dugal la ci activité boobu ba nga am ci réussite te dañ la ciy gunge nag pendant avant ak après yëpp di la suivre léegi nag produit boobu day dool produit bu département bu Guédiawaye. su ma la déggee yéen da ngeen ñëw pour jàppale jeunes yi ñi amul liggéey ngeen wutal leen ñu liggéey ba pare gunge leen. waaw ñun suñu objectif loolu la. day développement la social mais lu ci ëpp entrepreneuriat la mooy ñi nga xam ne amuñu liggéey ñu taxawal leen ba ñu am liggéey am seen entreprise bopp mën a produit yeneen produit yoo xam ne yu bokkut ak ñoom. macha allah ñu ngi lay kontaanee. merci di leen jaajëf bu baax. waa Tako TV. waa Tako TV di leen gërëm tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw jëmmal suñu bés bi tamit kontaan nañ bu baax a baax di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek ci lu baax incha allah. macha allah noonu la demee Adama mu mel ne tey. ndog yi dañoo ñëwoon ànd ak waa mouvement defar ñoom lañ àndal tey ci ndog yi gis ngeen kàddu yi fi jëpp mu mel ne mouvement la boo xam ne dafa jóg pour dimbali jeunes yi nga xamante ne si amuñu liggéey ñu ñëw jàppale leen ñu am liggéey kon loolu dañ leen ciy jaajëfal di leen ñaan suñu borom yàlla yokku leen ba fiñ bëgg a egg ñu egg fa tey Tako TV ñoom la àndal ci ndog yi kon bu ko defee dañuy daal di jël mbokku Baye Fall yi nga xamante ne si ñoom lañ collaboré ànd ak ñoom ci ndog yi ba léegi dama leen koy waxee tey Adama lañ sànni ci terrain bi moom laa àndal ci cadrage bi. waaw dañuy santaan rek parce que lii moo xam nga yàgg nañ ko def depuis ñu ngi si suñu 15 ans mouvement defar ñun ak ñoom ñoo dëkk kon donc suñ ñëwee bëgg a ànd ak ñun dañuy fier si loolu waaw. tey nga nekk ay jeunes nekk si gox bi di joxe ndogu tey ñi nga xamante ne si ñi ngi diŋat ñi nga xamante ne si ñoom ñooy joxe ndogu ñu si mel ne Baye Fall yor këll yi di këll te amaana ak ndimbal moo ciy sosoo tey ñooñu boo amoon loo leen di ñaax loo leen di wax.
waaw loolu ñoon seen tolluwaay la rek comprendre nga parce que fii moom àdduna bu ñuy defar ñi dañuy yàq comprendre nga am na ñuy defar seen i nu mu koy waxee seen café di ko teg peut-être ñooñu am na loo xamante ne ñi ngi si ñoom ñu koy génnee mais ñun yàgg nañoo def li ñu nag suñu bagum taalibe yi comprendre nga ñii ñoo ko fi njëkk a def ñoom ñu ngi si 15 ans ñun ñoo fekk si leen si ñoom ñun ñoo yëgal suñuy moyens di ko def avant koor di ñëw kon bu ñeneen ñëwee duñu si dool tamit dañuy ànd ak ñoom si loolu rek comprendre xam nga ñëpp bokkuñu yem tamit ku nekk nag yaa xam ni ngay gérer sa café mais ñun ñii nii ñoo topp ñun ñii ñoo ñu jiital ñun ñoo topp seen ginnaaw kon donc nag ñun dañuy ñëw topp seen ginnaaw chaque jour rek kaddu bi may wax ni sax mosuma wax ñoom ñoo doon wax rek xëy na tey nu mu demee rek moo tax ñu branché ma. li ëppoon naa bañ a wax li nga wax yow daa am solo. waaw gis nga noonu la demee ñun daal duñ dara ñii la rek ñoo ñuy gunge ñun ñu topp seen ginnaaw. jaajëf ñu ngi lay kontaan nag dañ leen di bàyyi ñuy dingaan rek mais kuy rëbb gaynde yarug laspeer asal du ko jamba bal ba sax du ko saf lii wóor na yàlla kuy rëbb gaynde yarug laspeer asal du ko jamba bal ba sax du ko saf lii wóor na yàlla waykat yi lay leebu ngir seen wax ji tut ji nu wax Seex Fallu gaynde la moo man góor ñi yàlla waykat yi lay leebu ngir seen wax ji tut ji nu wax Seex Fallu gaynde la moo man góor ñi yàlla mooy doomi saamaan sa tum ñangoor ku jóggi ne way ku toñ Sëriñ Fallu doo too dolli yàlla Seex Fallu mooy ab sërif moo yaatu moo bari ngor moo yor mu ñug suuf te falloo yaatu yàlla Seex Fallu moo saña doon aalim di attey mbiram caalimul xaybe ngir sañ-sañ ba yàlla moom daana fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu yërëm ko tabbal ko fil jannaati yàlla moom daana fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu yërëm ko tabbal ko fil jannaati yàlla moom daana fekk ku yor bakkaar ba xol. góor ziar na. waaw delloo ziar. tey ñu ñëw fekk la fii àndoon ak waa mouvement defar ak Baye Fall yi ñu ñëw joxe nañ ndogu fi mu toll nii ba pare daanaka ñun ñu des ci télé bi rek ñoo ndogoogul tey loolu loo ñu ciy wax ci concept ndogu. waaw avant tout maa ngi leen di remercier yéen waa mouvement defar parce que initiative bi ngeen indi nii rafet na trop sax c'est à saluer en tant que ay acteurs yu dëkk ci commune bi su ngeen ñëwee indi seen doole ak seen mën-mën pour participer ci suñu ndogu yu ñuy def ñun durant Ramadan bi yëpp 30 jours yëpp fii lañ koy passé te chaque jour nii lañ koy defee ñëw di participer te nit ku woor ba ngoon nga jox ko mu lekk rek daanaka tiyaaba boobu rek yàlla bu la ko fayee waaw macha allah ñun daal amuñu seen fay quoi parce que lii yombul parce que axlu café yu nekk ci biir Gunaas bi yëpp bari na ngeen taamu ci café gi nii Baye Fall yi dañ koy rafetlu quoi. ñu ngi lay kontaan. ok jërëjëf. wax waa Tako TV. waaw waa Tako TV moom macha allah ca kaw ca kanam te site bi moom incha allah dina law dina dem à l'international. macha allah ñu ngi koy kontaanee moom si mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo taxawoon café gi si la bokk ba léegi ñu ngi taxaw ak waa mouvement defar dinañ jëlaat kenn ci ñoom koo xamante ne si moom mooy wax tey jii ñu jéem a tàggatoo ak ñoom ndax ñoom ñi ngi taxaw ba léegi kon bu ko defee dañuy waxtaan ak sunu grand rek moom ñu jéem a tàggatoo ak moom daal di tëjee kàddu yi ci moom grand ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi leen ziar waa Tako TV ñu ngi leen ziar baax a baax vraiment di rafet seen taxaw yi tamit waaw. tey ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne si mooy Gunaas. ñu ñëw gis la nga sol tisatu mouvement defar tey mouvement defar ñëw ñu ànd ak ñoom ak Baye Fall ñu joxe ndogu tey loo ñuy wax ñun avant ñuy dem. non man lu mu ne vraiment vrai comme ni ko sama frère bi waxee rek c'est une très belle initiative à saluer quoi vraiment lii dafa nekk lu rafet man tey nag ñaari casquette laa fi taxawee benn bi membre mouvement defar la beneen bi tamit ci doomu koñ bi la doomu gox bi la kon nag su ma gisee vraiment tax am na ñoo xam dañuy ñëw tamit jàppale waa askan wi jàppale waa koñ sama koñ dem ko yor dem si rafet lu baax a baax vraiment di am mbégte tamit di première occasion bi di saluer di féliciter vraiment mouvement bi si jiital nag kii monsieur Abdoulo ak ñoom Koumba Kanté ñoom Oumar ñëpp vraiment di leen féliciter bu baax a baax loolu la vraiment tey am nañ mbégte am nañ contentement bu rëy daal. macha allah waaw. wax waa Tako TV. non Tako bi comme ni ko frère bi waxee si kanam ngeen jëm incha allah jim dinañ leen dégg fu sori incha allah jim vraiment liggéey bi rafet na vraiment seet na kon nag ñu ngi leen di saluer yéen tamit wax dëgg di rafetlu taxawaay bi vraiment macha allah. ñu ngi lay kontaanee. jërëjëf maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp vraiment. jërëjëf kon mu mel ne foofu la ñuy collecter sunu ay kaddu
tey ñu ñëwoon fii nga xamante ne si mooy Gunaas ñëw def si émission ndog yi ak waa mouvement defar ak mbokku Baye Fall yi nga xam ne ñoom lañ koy àndal ñuy joxe ndogu durant un mois ramadan bi yëpp ñu koy joxe fii. Tacko TV saa su ne muy ànd ak yéen ci émission ndog yi ni mu leen ko defaree ci gox bi noonu la leen koy defee ci beneen gox kon ñu ngi leen di jox dig daje ci ëllëg ci yeneen gox ak émission ndog yi bu ko defee ñi ngi jaajëfal ñëpp ñu ñuy topp ci biir Tacko TV la lumière du cœur leeru xol yi émission ndog yi ak Baye Fall bi saa su ne ñu leen koy toppal jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul